ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. ki ma boole ci Serigne Touba muy Cheikh Abdoulahi dafa tudde doom maam Cheikh Ibrahima Fall mu làqu mu dañ ko ci biir këram tuddewaat doom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu làqu mu dañ ko ci biir këram ñaar ñooñu rek la dañ ci biir këram kon cofeel mënut a paase loolu ndax kenn mënuma wax ne man diwkat tuddee na sëriñ diw doom mu bàyyi ko fi mu denc ko ci biir këram amul. Sunu maam Cheikh Ibrahima Fall nag ñun dëgg yàlla nañ ko royukaay moo tax léeg-léeg du ma bëgg di wax ju bari man jëf moo ma gënal itteel ndax bi ñu joxee Serigne Cheikh Jëmb liggéey kër Sëñ Touba gi ci Mbàkke boo gëstoo histoire da ngay gis ne kër Serigne Touba la woon wante maam Cheikh Ibrahima Fall nekk gam nekki woon foofu ci dëkk ba ngir ñëpp waramaal sëriñ bi ak noo ko mën a waramaale nag moo taxoon yenn ci bokk yi daje ne Cheikh Ahmadou Bamba sa dox bii day génn dëkk bi maa ngeen ànd génn Sëriñ Tuubaa ne ànd ak moom génn moo gën a yomb génne ko kon ñu bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa bu koy ñenn ci bokk yi génnee dëkk boobu jëmmi maam Cheikh tax te génn boobu doonoon na génn boo xamante ni neexutoon Maam Mor Jaara neexutoon mais boobu dafa waroon a génn ndax nangutoon kenn agsi ci Cheikh Ibrahima Fall kon bu ñu demee ba histoire indiwaat bërëb boobu ci loxoy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha yëkkati ko jox ko sëñ Cheikh Jëmb dafa am bar bu mag bu mu fay man nag dafa am loo xamante ni dama ko yàgg téye sama xol mooy bis bi ma xamee ne dañoo génne woon sëñ bi foofu ci laa ko jëlal revanche ni fekk arrêté wuñ football bi nangu kër gi delloo ko sëñ Touba lu ma jaral looloo ma dugal ci politique man sama daanaka li ma ci motivé woon dëgg-dëgg am naa ko mooy fexe ba fañ génne woon sëñ Touba mu duggaat ci loxoy sëñ Touba moo tax jaralalu na mu lu nekk yàqal na ma it lu bare yenn ñi yëngu ci politique ak yenn ci xale luñ ma yàqalut amut wante amut solo ndax man alali sëñ Touba la nit nag alal joo gis borom alal jël nam ci bëgg a jëfandikoo rek la koy jëfandikoo kon man yi gars yi di xëccoo man sëñ Touba rek moo ma intéressé du leneen beneen ba ci des it mooy gën a fedd li ak xeñtu rek cofeel googu amoon diggante Sëñ Abdoulahi ak Cheikh Ibrahima Fall moo tax ba ma yàlla dénkee Mbàkke it la ma njëkk a toppaat mooy fexe ba tabaxal maam Cheikh Ibrahima Fall ab dispensaire ci Paleen ba pare tuddee ko suñu maam Seynabou Ndiaye te def nañ ko ba ubbi nañ ko teyit dama ko fàggu ci bërëb bu yaatu ngir bu ñu amaate yeneen moyen gën koo yokk ba mu gën a yaatu bu ñu suñu borom dimbalee it bu ñu faatuwut incha allah ci début mois de novembre bi danañu tàmbali teen bi Cheikh Ibrahima Fall amoon ci biir mairie bi loolu dama ko bëgg liggéey sama alalu bopp ndax fañ ko waroon a gas dañ fa tegoon taabal yu bari yu ma jëndaloon waa marché bi segam yëpp dem na nag incha allah bu weer wi dee danañ tàmbali liggéey bi ndax bëgg naa ñu gas ko fa mu nekkoon ndox moo ci daan génn da ca génn ndax loolu dafa bokk ci mandarga yi yoonu murit ndax bërëb ba kër Cheikh Ibrahima Fall woon gasoon fa teen daan ci rotal Cheikh Ahmadou Bamba ñu sakk teen boobu ñun bokk na suñuy rôle ñu gasat kon ñi ngi sant bu baax di leen gërëm di sàkku tamit seen ñaan ci barke Sëñ Tuubaa léegi daara ji it
kon da nga may defal lii ma tàmbali ci daara ji incha allah xam naa dina gisee sëñ Modou ñu ngi koy sant bu baax dañ gisee liñ ci man lépp ak luñ mënu dañ ko ci def mbokki taalibe yi ñu xam yëpp it yi jëf ngir sëñ Tuubaa yi dañ leen xëcc ñëw jàpp ci maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wasalaatu wasalaam ala rasulillah. ak Senevision.com, la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen